asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokku Gambie asalaamaaleykum àdduna di leen bëgg di leen siyaar di bëgg képp koo xamante ni yaa ngi safoo canal bi di Family 221 TV guys ak sa frère le Sénégambian boys Mr Thiam comme d'hab gars yi tey ñu ñëw ci actualité people ak ki nga xamante ni mooy non du ma ko wax gars yi te ñu xool li ba pare dem te ñëw. J'aime ko lijjanti te fay ko de lii laa wax lu tuuti nga def ko lu baata loo xam ne te lii laa wax. su ngi noonu elle c'est tout simplement Viviane Chidid Ndour la reine de Jolof Band notre Viviane internationale gars yi Viviane mu ñëw indi lu bees teel je vous dis nee naa leen à chaque fois mooy def chronique su may def chronique la plupart damay xool son yi nga xamante ni c'est des thèmes moo xam mbalax la moo xam rappeur la les thèmes c'est ça qui m'importe man thèmes yi ñu mu ëppal solo lu ci ëpp su may def actu people di ci chronique son yi bu dul thème du mu ci sawar a chronique Viviane mu ñëw ci beneen anime mu ñëw ci beneen mélodie mu ñëw ci beneen rythme mu ñëw ci beneen flow comme ni ñu koy waxee lépp rek ci bëgg a exporter li nga xamante ni mooy la musique sénégalaise à travers l'international bon li mu doon jox sànq lu ndaw la rek loo xamante ni bon balaa may démarrer dama koy may Tange mi nga xamante ni bëgg xam nga amaat buzz ba tax muy wax ni lu mel ci Ousmane Sonko concernant sa vie privée loo xamante ni ça nous intéresse même pas Tange boobu yow laa koy may quoi lu nekk nga bëgg ko wax loo dégg bëgg ko wax mu nekk un message important boo xamante ni Viviane wax na ko ci web bi et c'est vraiment important fu mu nekk ni son bi je dirais plutôt que ça va à l'encontre des journalistes ak bindkat yi taskatu xibaar yi ak képp koo xamante ne peut-être yaa ngi jàllale information gars yi nañuy teey la Viviane wax nañu moytu di yàq der ndax di nga bind ci nit ki loo xamante ni wóoru la bu génnee rek dafay yàq àddunaam di nga wax ci nit ki loo xamante ni wóoru la bu génnee rek dafay yàq àddunaam mu nekk un message vraiment fort boo xamante ni Viviane Chidid Ndour génnee na ko à l'encontre ñi nga xamante ne ñooy bindikatu ñooy taskatu xibaar surtout si ñoom sax ñi nga xamante ne ñoo nekk au devant de la scène ñoom artistes yi ñoom musiciens yi ñoom yenn influenceurs yi ak képp koo xamante ne yaa ngi nekk au devant de la scène je pense bien que ce message bi wala son Viviane bi war na la toucher ndax ñu si ëpp si ñoom lu ne la ñuy dégg si ñoom te loo xamante ni amaana dëppaloog ak li am mais gars yi dañu dem dégluwaat leneen loo xamante ne lenn lu ndaw ci extrait wu teeyal. leen waxu yaaram ba man waxu xam yoon de ko gën bëgg ba sama jaaram nga tàggee ko te dee waxul. ñu ko déggandoo mu nekkaat beneen message bu important boo xamante ni capté naa ko ci li nga xamante ni mooy son Viviane bi gis nga gars yi balaa ñuy comme ni ko Vivi waxee rek waxu xam fi nga jëm ba ko gën balaa ñuy përëx di yàkkamte nañu xam bu baax fu ñu jëm ndax c'est vraiment important surprise bañ ñu fa fekk balaa ñuy wax itamit dañu xam bu baax la ñuy wax ndax wax comme nañu koy wax rek bal la bu xasee bi génn rek génn na nañu xool bu baax balaa ñuy jëf ndax rëccu day fekk jëf wees elle est vraiment exceptionnelle Viviane elle est vraiment extraordinaire Viviane gis ngeen bu ngeen xoolee Viviane soom yi mujj génn yëpp ces derniers temps mun naa ba wax sax ces derniers mois wala ba ci ces dernières années sons yi génn yëpp c'est des sons yoo xamante ni c'est typiquement thématique bi passé avant l'avant-dernier son bi ñu am ci moom c'était Sadik Laydi mu nekk benn message boo xamante ni bi mu ciy def chronique maa ngi naan Viviane de mi ngi ñuy dal quoi mi ngi dal góor ñi et c'était normal parce que foofu le message que Viviane véhiculé mooy ni que nañu moytu du yàq xolu jigéen ñi mu nekk loo xamante ni bon góor ñi jigéen ñi dañ koy dund à chaque fois ci ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy góor ñi maa ngi ciy tooñ Viviane sax di naan ko boo waxee Sadik Laydi tamit wax nga wax Sadik man ndax c'est vice versa dafay mel ni que Viviane mi ngi ñëw woon léegi benn maturité bi nga xamante ni am na ko ak wala benn expérience bi nga xamante ni acquérir na ko ci milieu showbiz bi après mu koy partager ak ses fans mu koy partager ak public bi nga xamante ni moo koy seetaan instant Viviane dafa nekk ci benn niveau boo xamante ni peut-être musique am mayatu ko toujours muy def folklore peut-être buy def ambiance tamit dina joindre l'utile à l'agréable même bu ñu may ay sons yoo xamante ne ay sons ambiance la c'est normal mu am ay messages yoo xamante ne daf koy véhiculer parce que Vivi hormis artiste bu mu nekk
c'est une mère c'est une sœur c'est une tante et cetera et cetera et cetera kon tey expérience bi nga xamante ne am na ko ci milieu showbiz wala expérience bi nga xamante ne am na ko ci àdduna c'est normal expérience boobu noonu mu koy partagé ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay fans mu koy partagé ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy suivre parce que instant bi di Viviane stade bu mu toll ci koom stade bu mu toll ci carrière am tey xaaratuñ ci moom rek mu jox ñu musique boo xamante ni ambiance kese la li ñu xaar ci moom mooy mu indiwaat message li ñu xaar ci moom mooy muy gindi ñi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan te mu war leen mën a jur ñu war mën a doon ay doomam war mën a doon ay jarbaat wala war mën a doon ay sœuram en tout cas chapeau à Viviane Chidid Ndour chapeau encore une fois été bee ngi jeex c'est normal mais décembre bee ngi ñëw moo tax tupi ñu ngi koy xaar daal artistes yi daal nañu ñëw parce que décembre bi tamit soxla nañu ay nouveauté di bëgg de passage Reverse studio bi nga xamante ne ñoo réalisé clip bi en tout cas gars yi la moo nekk vidéo bi tey seen canal famille 221 TV ak la reine du Djolof de Viviane Chidid Ndour gars yi dina jox dig daje ba beneen te naan leen teeyal ndax tey am na solo